xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam daaru alimul xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fees ci xibaar yi bokk na ca tournée économique bu góornóoru diwaanu Njaaréem moo ko tàmbali loole nag tooki gaar la ko tàmbali wër boobu moom Ibrahima Fall bëgg rek saytu lu jëm ci wàllu ko diwaan bi tolluwaay bi ci wàllum koom ak taxawaay bu war nañ ko ci taxaw ngir rek lu gën a jàpp na nekk na askan wi kàddu yëkkati leen ko dana ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi commune bu Madina foofee maire doon jaraaf ba fa nekk moom nag ay jumtuwaay pàcc la jàppale ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi ak leen ci poste santé yi nekk foofulee lu jëm ci wàllu ko joxe boobu dana ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi tey ji muy bés bu jagle nanu ko ñi di waa sapeur pompier liggéey bu ñu ngi koy amal ci gox bi naka la ko askan wi gisee loolu dana ci dil si gën koo yaatal waaye tam lu jëm ci wàllu ko bassin bi nekk foofee ci jannatul mahwa rawatina ci wetu kër Cheikh Béthio googee am na kenn sax ku fa lor woon fan yi tey ji nag waa sapeur pompier xëy nañu fa doon ngacc ci lu jëm ci wàllu ko bassin boobee danañ ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi mbokki ni nu ko baaxoo alxames bu jot alxames transport parce que lañ ca fas yéenandal ne suuti di kenn ci faram fàcc gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine bi Cheikh Bey yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen koy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.ad.itv.net wala ñetti w.sunufm.com mbokk yi tey ji di alxames dëppoo ak ñeenti fan ci weeru tubaab di weeru mai atum 2023 di fukk ak ñetti fan ci weeru wolof di kori ci atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu jamono ji ñi ngi ci 14 heures di ñaari waxtu yu toftal jamono ji fanweer ak ñetti simili rajo UCAB xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam daaru alimul xabiir xibaar yi ni leen ko waxee woon ci bopp bi dañu koy doore ak tournée économique doon wër bu góornóoru diwaan bi moom moo war fas yéene wër gox bi ngir rek mën a xam askan wi lu jëm ci wàllu seenu nekkin rawatina ci wàllum koom naka lañ mën a def rek ba gën a jàppandal nekkin wi loolu nag tax mu ne dafa bëgg ruqaat bu ne mu mën faa dugg ngir mën a xam dëgg-dëgg askan wi lan mooy seen ay yitte ngir ñu mën a xool naka lañ cay taxawee na mu ko waxee woon ca wàccaay wa lépp loo xam ne rek doon lu xam ne kon dana jàppane ci moom mu taxaw ca la ko ëpp doole mu yóbbu ko ci ay kilifam ñu xool nuñ ci mën a amee saafara tournée bi nag ma ngi ko doore ca tooki gaar foofee nag mu dem ngir taalal ay loxoom Serigne Moustapha Lakram mu ñaanal ko waaye itam lu jëm ci wàllu tournée bi moom góornóor Ibrahima Fall foofee ca tooki gaar kàddu yëkkati na ko fa ñu àndandoo teewlu ko. lii ñu tàmbali rek kon naa ne El Hadj Samba wax na ko muy tournée économique boo xam ne dañ koo sumboon ñuy wax rek li tax ñu def ko benn bi foog naa ne diir bi ñu nekkee préfet bu département de Diourbel dëgg la xawoon nañ min département de Diourbel mais dañu jàngatoo ne aussi am na commune yoo xam ne sax def naa presque juróomi at te yàlla def na teg mu fon tànk ma xalaat ne nag tamit bëgguma loolu ma daloon may nekk préfet Diourbel mu dal ma ne nag nañ def benn tournée dem ci commune yëpp yi nekk ci région Diourbel waaye lu ko waral rek mooy gën a xam aussi li nga xam moom la ñu kilifa yi dënk muy région bu Diourbel waaye ñaareel bi également jéem a waxtaan également ak askan wi ndax am nañu yaakaar ne aussi suñu kilifa yi tegee ci boppu région bi pour ñu nekk ci soxlay askan wi la te nag soxla askan wi soo ko bëggee xam foog naa ne kayit yi ñuy amit baax na waaye dina baax ñu dem déglu leen loolu mooy ñaareelu sabab bi ñetteel bi aussi xool du ñàkk ci fa ñuy dem am na ci loo xam ne état mu ngi ko fay sumb wala def na ko ba pare wala loo xam ne commune ba nga xam ne moo ñuy dalal aussi def na fa loo xam ne war nañ ko mën a xool ñetteel bi également mooy lépp loo xam ne aussi mëbët la te askan wi yëkkati ko ñu xool moo tax bi ñuy ñëw ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi maanaam soo xoolee ci salle bi ay chefs de service yu bari ñëw nañ dañoo seppi rek comme que tàmbali la am ñu ñu àndal su ñemaatee feneen aussi am ñeneen ñu àndal ndax ñooñu également lépp loo xam ne ñu ngi ko war a liggéey ci région bi ñoom lañ ko war a àndal su fekkee nag am nay soxla yoo xam ne jëm na ci askan wi ñoom seen wàllu bopp dinañ jël note loo xam ne xalaat nañ ne mun nañ koo saafara ci biir région Diourbel suñu fa jógee ñu xool yan jéego lañu def pour jëm koo saafara
su dee nag loo xam ne ëpp na mën-mënu région bi ñu jàllale ko également suñuy kilifa yi parce que loolu mooy gis-gisu doxalin bi dina tax nag tamit kilifa yi nga xam ne teg nañu fi ñu xam yi tey soxla yi ndax tamit la ñuy jëli ñoom ñooy wax ñun ñuy dégg loolu foo naa ne mooy gëpp firnde que kayit booy bind ndax nit ki nag moo gën a xam soxlaam naam nag dina taxit ñu xool jéego yi nga xam ne aussi état mi ngi koy def ci biir région bu Diourbel su ëllëgee nag yàlla aussi moo yore app muy man muy CDC suñu àndal muy préfet wala sous-préfet yàlla moo yore app heure boo xamee ne kenn ku nekk sa mission jeex na di nga xam ne man kat bi may nekk ci région Diourbel jamono yii lii la moo fi nekkoon waaye ba mu fay jógee góorgóoru nañ ci lii loolu aussi natuwaay la loolu moo tax nag ma ne nañ ko def dëgg la nag dinañ ko tàmbali yàlla defit nag ñu tàmbale ko fii ci commune Taw Pikaar waaye njëkk également ci sa ëtt bu tedd bii El Hadj Samba wax na ko li ci des rek mooy yaakaar lañ am ak mbëbët ak yéene waaye am na lu ci bari nag mun naa ne engagement bi mi ngi fi ndax tey nii ñi ñëwee tey wane nañ ànd nag Pastef pour gunge ñu ci liggéey boobu dëgg la nag dina xaw a métti ci coono yaram waaye dañu ne tamit dëgg la ndaxte fa ñu tegit toog ci bureau ba kese rek du ko mottali il faut nag parfois ñuy def travail de terrain loolu moo ko waral léegi su ko defee nag ñaan lañ siy sàkku ba lii ñu sumb tey tàmbale ko fii suñ borom may ñun niñ ko tàmbalee nii ñu jeexal ko également si jàmm ak si alhamdulilahi rabbil alamin di am rek yaakaar également parce que soo naan tournée dëkk bi day ànd ak dal ak jàmm ñu ñaan également niñ ko tàmbali nii ñu si sàkku ñaan ba dëkk bi aussi ànd ak dal ak jàmm ba kenn ku nekk la nga war a yëngatu nga ci yëngatu loolu tamit ñu ngi koy sàkku te am nañ ci yaakaar bu baax ci ëtt bi nga xam ne moom lañ fi ñëw di wëlbatiku rek di la ñaanal bu baax encore une fois suñu borom gën la dëgëral ndax foog naa ne juumuñu également le fait que ñu koy tàmbali njëkk fii sa ëtt bu tedd bi ndax xam nañ bu baax tamit parce que suñu nee tournée économique suñu génnee sëriñ bi xam nañ ne aussi acteur économique nga fii si région de Diourbel kon loolu déjà rek firnde la ndax la ñuy def it xam nañ ko bu baax yàgg nañ fi xam nañ sa taxawaay si région de Diourbel kon dañ lay ñaanal rek suñu borom gën laa dëgëral bu baax a baax gën la bàyyi si kanam njaboot gi ba su ko defee lépp loo xam ne am nga yéene ak mëbët pour la région de Diourbel ak également pour l'état du Sénégal suñu may la kattan boo ko mën a mottali en tout cas mbégte la ñuy am toujours nag di fi ñëw ànd kook suñuy chef de service yi ñi nga xam ne pratiquement liy wone ne aussi acteur de développement képp koo xam ne chef de service nuyul nga ne la rek jaar nga ci turam kon loolu day wone ne aussi jaxasoo bi nga jaxasoo ak administration région de Diourbel te fonaandu du léegi ndax yàlla def na ne fii lañ tàmbali woon comme adjoint gouverneur bu Diourbel kon xam nañ fi bu baax sa digganteeg administration da nga koy wax toujours ni ngay respecter la hiérarchie foo naa néew na say sëriñ yoo xam ne ñu ko xamee noonu loolu nag foo naa ne moo tax mënuñu def tournée économique te du ñëw sa ëtt bi tàllal lay loxo nga ñaanal ñu ba li ñu sumb suñu borom defal ñu ci xéewal mu nekk njëriñu également nag région bu Diourbel jëpp loolu doon kàddu gouverneur diwaanu Ndiarème Ibrahima Fall foofee ca Tooki Gaar ca kanam Serigne Moustapha Lakram mi nga xam ne kon moom itam rafetlu na lool tournée bi nga xam ne kon gouverneur tàmbali na ko waaye itam taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ci gox bi Serigne Moustapha Lakram ci tournée boobee kàddu yi feesal na ko ci ñu teewlu ko. ndax yëg ne région bi. ndax yëg ni région Diourbel gii ñu nekk. sunu région nee na région la moom sëñ Moustapha Abdou Lakram. département bi sunu département bi ñu nekk muy département Diourbel département am la. arrondissement bii di arrondissement Ndulo arrondissement am la. loolu taxoon na. nee na loolu nag taxoon na. ma wax maire bii sax. mu waxoon maire bii monsieur Thiaw. nañu teeru gan ñooñu la. nañu teeru gan ñooñu di gouverneur ak délégation bi àndal. yéen maire yi nga xam ne. yéen maire yi nga xam ni. ay jàmbaar ngeen. ay jàmbaar ngeen. ay liggéeykat ngeen. te yéen a ngi ci wetu président. te yéen a ngi ci wetu président de la république président Macky Sall. loolu waxoon naa ci yow. nee na loolu moom waxoon na ci le maire de Tooki. bi ma jógee sëñ bi sax maire yu bari fekk nañ ma. nee na bi mu jógee sax ci Serigne Mountakha maire yu bari fekk nañ ko fii. yu jógee Touba. yu jógee Touba. ak yu jógee ci Patar Liya. ak yu jógee Patar Liya. maire Touba Fall daal. maire Touba Fall daal. ak Adju Seen. ak Adju Seen maire Patar. pour waajal lee ak seegul. pour waajal li nga xam ne mooy egg seegut. ci ñi ne Njaareem. ci ñi nekk Njaareem. kon boo xamee ne ñëw nga. nee na kon yow gouverneur boo xamee ni ñëw nga. daanaka mënoon nga wax ak sa bopp. nee na daanaka mënoon nga wax ak sa bopp. tontu sa bopp. tontu sa bopp. waaye du tee nag. waaye nag du tee. ñu dalal la rek. ñu dalal la rek Fall. nañ fi daa dalale ña la jiitu. nee nañ fi daan dalale nag gouverneur yi la jiitu ak préfet yeeg sous préfet yi fi daan ñëw naka jekk. ci loo xam ne weesu na ñeent fukki at. nee na ci loo xam ne bii nag weesu na ñeent fukki at muy dalal fii kilifa fii ci këram gi ci Afia Mbàkke. li ko
tàmbalee 80 ba nag ni. nee na li ko tàmbale 1980 ba 2023 nga xam ne bii tey jii ñeent fukki at la ak ñett. moo xam ministère la. yaa xam ministre nga. moo xam gouverneur. yaa xam gouverneur la. moo xam préfet nga. yaa xam préfet nga. kum ci mën a doon. nee na kum ci mënti doon. barab bi sa barab. fekk nga ko fii ci barab bii nga xam ne bii barab bi sa barab la. du barab boo xam ne dafa àddunaa nii. nee na du barab boo xam ne bi dafa àddunaa nii. ba muy ay bant ak i dégit. ba muy bant ak i mbaar ak i seng ak ak i dég. ak i dëkk ak i ñàkk. ak i ñàkk. booba laa tàmbali di dalal. nee na booba la tàmbali dalal kilifa yooyu muy wax léegi cité leen muy ay ministre ak ba ci préfet. gëm ko. gëm ko it nag. ñama àndaloon di leen topp. nee na ñamu àndaloon di leen topp. fa ñu war a yem ci liggéey. fa ñu war a yem ci liggéey. yaakaar naa àgg nañ. nee na yaakaar naa ni ñooñu àgg nañ fa. maa ngi ñaan yàlla nga. nee na mi ngi ñaan yàlla nag yow gouverneur yaag ñi nga àndal kenn ku ne nga dem ba plafonné nga àgg foo xam ne bii top niveau lay doon nga xam ne kenn dootu lay dif. yaag sa kilifa yi yaag sa njaboot yi nga. nee na yaag sa njaboot gi nga àndal yëpp yàlla ngeen yokk ñun ñëpp ñu àndandoo yokk waaye yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi. te ñuy ay kilifa. te ñuy ay kilifa nag yu mat sëkk. kon li nga def nii. nee na kon yow gouverneur li nga def nii muy tournée économique. lu am solo la. nee na lu am solo la. ndax nun ci la ñuy xëy. nee na ñoom mii de en tant que kilifa chef religieux ci lay xëy. ku ci def la la war. ku ci def la la war. ñu nu sëñ Touba bàyyee. nee na leen sëñ Touba bàyyil. mooy liggéey. mooy liggéey. ak jaamu yàlla. ak jaamu yàlla. ak jàppale nit ñi. ak jàppale doomu aadama yi. lañ ca man ci relation. lañ ca man nag am ko ci relation. ñoo ngi koy def. ñoo ngi koy def. dëgg la ci réew mi lañ tënku. nee dëgg la nag ci constitution lañ tënku ci réew mi lañ tënku ci république lañ tënku. waaye ñi fi ne yëpp ay nit lañ. waaye ñi fi nekk ñëpp ay citoyen lañ ay doomu aadama lañ ay être humain lañu. yàlla yi bind da ko bind. nee na kenn ku ne ba ko yàlla bind da koo bind. mais daf cee wut ñoo xam ne ay xarit lañ. waaye daf cee wut nag ci bind googu ñëpp nekk nag ay nit waaye daf ci bind nag ñoo xam ne ay xarit lañu. ñoo xam ne lañ jàpp nekk fii du tax ñu bàyyi ko. nee na loo xam ne bii lañ jàpp nekk fii du tax ñu bàyyi ko. buñ fi jógee duñ ko. buñ fi jógee du tax ñu bàyyi kër gi bàyyi si Moustapha. man it nga nekk fii du tax mu bàyyi. nee na moom itam nga nekk fii du tax mu jàpp bu bàyyi la. boo jàllee. boo jàllee dem ca kawit du tax mu bàyyi la. moo tax nu nekk fi. nee na moo tax mu ñu nekk fii. li ngay dox. nee na yow gouverneur Ibrahima Fall li ngay dox. naam amoon na. nee na naam amoon na tournée économique amoon na. waaye gëj na jombul. waaye tournée économique nag gëj na fi jombul. waaye loolu ab soññ la ci noonu. waaye loolu nag mel na ab soññ la ci ñun. ñëw fekk la ngay dox. nee na ñëw fekk la ngay dox. nga ne nit ki waaw góor. nga ni ko nit ki waaw góor. donte boppam lay defal. donte bopp lay defal. dana sawarloo nit. nee na dana sawarloo nit. loolu moo tax nag. nee na loolu moo tax nag. sa yoon wi ngay dox. sa yoon wi ngay dox. daan ci santaat yàlla. danañ ci santaat yàlla bu baax a baax. ndax loolu noonu dañ koy fuglu. nee na loolu nag dañ koy fuglu. ministère agriculture bi fi jóge. nee na ministre agriculture bi fi jóge. defe naa moo yor njàngale bu mag mi. defe naa nee na moo yor njàngale bu mag mi léegi enseignement supérieur. jaaru fi benn yoon. nee na jaaru fi benn yoon. ci lim fi ne. ci lim fi nekk. njaareem daa am lu mu présenté. nee na njaareem nag fii ci région Diourbel dafa am lu mu représenté ci réew mi. kon ku doon dara fa nga toll. nee na kon képp koo xam ne kii doon nga dara ca fa nga toll fa nga nekk. boo bëggee jàppale président. boo bëggee jàppale président Macky Sall. ci réew mi ci réew mi. de boobu du ma ne njaareem a kawe lépp de. nee na du wax ni njaareem a kawe lépp ci région yi de. waaye jàpp ko moo gën a dëgër. waaye jàpp njaareem daal jàpp région Diourbel daal moo gën a dëgër. te noonu jàpp nañu président. te moom daal moom sëñ Moustapha Abdou Lakram jàpp nañu président Macky Sall jàppale nañ ko it. ci lu dul ak pal nag. nee na ci dul ak pal nag. lu ma gouverneur bëgg-bëgg. nee na lu ko gouverneur bëgg-bëgg moom sëñ Moustapha. du ne mukk nañ ko ubbil waar wi. du ne mukk nañ ko ubbil waar wi. ci Moustapha nekk fa dara. Moustapha nekk fa dara. li ma bëgg a nekk maa ngi ci. li mu bëgg a nekk mi ngi ci. li ma sëñ bi bàyyee. li ko sëriñ bi bàyyil di maamam. ma di baykat. mu di baykat. di jàngalekat. di jàngalekat. di taalibe. di taalibe. loolu ci laa war a nekk. nee na ci loolu ci la war a nekk ci la nekk. keneen waar wee Serigne Sall ñoom yor. nee na waar wee Serigne Sall yor di transport. ku ma gën a mën a transport néewu fi. nee na ku ko gën a mën a def transport néewul ci réew mi. waaye doo gis ma jënd oto. waaye doo gis mu jënd dak oto di dawallu. maa ngi fii daal. mi ngi fii rek di bay ku fi ñëw. loolu doon kàddu yi Serigne Moustapha Abdou Lakram doon na ko fésal ci kanamu góornóor bi amal ab tournée économique tàmbale ko foofee ca Tookigaar moom Serigne bi nag yëkkat ci kanamu góornóor ay kàddu ne xarabul waaye nag terewul am na lenn ci ay yitte yoo xam ne nag bëgg nañu ko muy ba leen ci gën a ñor doon rang-rang boobee nga xam ne kon moo jëm ci Tooki mu ne nag lañ leen ci xaw a naxe mooy rek ay jàll carrière yoo xam ne dañ leen ko faa tegal ca jamonoy màggal Poroxaan nga waaye boobaak léegi gisutul dara loo xam ne def nañ ko ci ay jéego mu ne bëgg nañ ñu dimbale leen ca yoon woowee ngir rek ñu gën koo mën a jàppandaal ndax ab sak la ca ñoom te itam dana leen dimbale ci seenu nekkin Serigne Moustapha Abdou Lakram ba tey ci ay kàddoom ñu teewlu ko. tawatuñ dara nag. tawatuñ dara nag ñoom.
xarabuñ dara. xarabuñ dara it. ndax lu ñu war a am. ndax lu ñu war a am. la ca ëpp am nañ ko. la ca ëpp am nañ ko. dëgg la nag. dëgg la nag. politicien boo ko nee am nga lépp. politicien soo ko waxee am nga lépp. mu ne am na lépp. mu ne am na lépp. waaye suñu yoon wi. waaye suñu yoon wii. bala ko maire a wax. bala koo maire a wax. kenn xamul kañ la. nee na kenn xamul kañ la. jal yii ñu fi def. nee na jal yi ñu fi def muy jali xeer yi ñu romb ci yoon wi. dañ ñu ko naxe ba ñuy dem Poroxaan. nee na dañu ko naxe ba ñu dem Poroxaan. ñu tàmbali ko fee def. ñu tàmbali ko fee def. ca Poroxaan laa dégg ne ñu ngi def jal yi. nee na ca Poroxaan la dégg ne ñu ngi def jal yi. ba fii mu nekk. ba fii ñu nekk. ran bii fi ne. nee na ran bii fi nekk. état defu ko fi woon. état defu ko fi woon. projet la. projet la woon. projet ba bi état bëggee defar ñuulal ko. nee na projet ba bi état bëggee ñuulal ko. kiñ ñu fi indil. kiñ ñu fi indil. sulliwaat na doj yi. sulliwaat na doj yi. boo fi jaaree da nga xam ne suufa fi ne. nee na soo fi jaaree da nga xam ne suufa fi nekk. te dara dikkagut. te dara dikkagut. loolu de bu ma doon tawat man. nee na loolu daal su amoon doléance muy tawat moom. moom laa gis ci tawat. moom la gis daal ci doléance bu mu war a wax. ne loolu yàkkamti nañu. ni loolu daal yàkkamti nañu ko. taxaw na noo lor. taxaw nañoo lor nag. te président loolu bëggu ko. te président bëggul loolu. ba ma amee xaw a mer ci yoon wi. ba mu xawee mer ci yoon wi. ñu naan day jaar fii ak fële. ñu naan day jaar fii ak fële. ci la woo Ibrahima Ndiaye assurut. nee na ci la moom président Macky Sall woo Ibrahima Ndiaye assurut. ne ko boole naa leen. ni ko boole naa leen. démb bi ma xëyee. nee na dem bi mu xëyee. la ma xultu Ndiaye. la ko xultu Ndiaye bi nekk Thiès. wala Omar Diouf. Omar Diouf. ne ma signé nañu tëli Gosaas Darou Salaam. nee na ko lañ ko wax ni ko signé nañ tëli Darou Salaam. Gosaas. ci sama dëkk bee. nee na ki dëkkam bee. bokk ci Patarliya. bokk ci Patarliya. ak tëli bi. ak tali bi. 7 kilomètres. nee na 7 kilomètres la. loolu kon président xam nañ ne. nee na kon président la xam na ni. lu mu nam ma wax. lu mu nam ma wax. Moustapha moom gëm na ne da koy def. nee na sëñ Moustapha moom nee na gëm na ne da koy def. waaye fii nag. waaye fii nag. bu ko waxee it. su ko waxee it. boole ko li Modou Faye yoroon. Feera. booleeg li Modou Faye yoroon di Feera. ba tey agseegul nag. ba tey agseegul nag. waaye teewul nag. waaye nag teewul nag. suba bu wate woon. suba bu wate woon. mooy gañe fii. mooy gañe fii. engagement la ci man nag. engagement la ci moom nag. yàlla dama ci doon sagal. yàlla da ko ci doon sagal. démb ak bërki démb. démb ak bërki démb. ma jàpp ne. mu jàpp ni. dama ciy sagal. daf ciy sagal nag ba tey. keroog ba Soxna Awa Balla demee. nee na keroog ba waajuram bu baax wa demee di Soxna Awa Balla. mu yebal fi Omar Youm. nee na keroog mu yebal fi directeur de cabinet Omar Youm. mu jot ma téléphone. nee na mu jot ko téléphone. ma ne ko wate bii ngay wate. ñu dolli yëg rek. nee na ñu dolli yëg rek. xam ne ay nit lañu. xam ne ay nit lañu. loolu doon kàddu yu kon Serigne Moustapha Abdoul Akram doon na ko yëkkati rek kon ci yoon woowu mu bëgg rek ñu gën leen ci jàppale mooy yoonu tooki gaar wi tournée boobee nag kon gouverneur tàmbali na ko tàmbali nag di wër leen rek ci ay mbir bokk na ci ay tool ay école ak yeneen ci ay gox yoo xam ne ma nga ci jot na sax nemmee ko ci benn toolub limon boo xam ne ka nga xam ne kon moo yor tool ba Serigne Mor Fall moom nag leeral na ko lu jëm ci wàllu ko liggéey boobee mu jox ko cay tegtal ci taxawaay bi nga xam ne ko war nañ caa gën a mën a taxaw ngir gën a soññi xale yi ngir rek ñu gën a farataal lu jëm ci wàllu ko mbay mi tooluk limon boobee ak liggéey ba na mu tëddee Serigne Mor Fall ma ko yore la mu ca gaaral ci kanamu góornóoru mbooloo ma nga xam ne kon mooy ndiiraan ma ko gunge ñu àndoo teewlu ko. ci wàllu arbre fruitier bépp bu ñuy def ñaar yi ñoo ci ëpp rentabilité muy citron ak papaye citron moom du rak parce que bokkut ak yeneen garab yi nga xam ne par année lay def mais moom bu fekkee am na kii yooyu saa su nekk mi ngi ami doom moom bu fekkee mi ngi am ndox mu neex am li ci war yëpp bu doom bii dem rek beneen di remplacer donc man ligne de Tahiti laa jëloon comme variété def ko fi pendant 9 mois mi ngi commencé produire ba nga xam ne sax dafa tuuti woon damay mujj di felet kii ndax du ko àttan donc bi mu demee 1 an ci laa commencé di produire ci 6 mois yu ni dinaa am ay 2 tonnes 3 tonnes ci sama 2e année ci laa demee ci 3e année bi laa demee ay 4 tonnes ba 5 tonnes ci 4e année bi laa demee année bii ñu génn damay produire 6 mois yu nekk dinaa génne 10 tonnes yoo xam ne ci 400 pieds yi dinaa ci génn 10 tonnes te da koy ëpp sax dama estimé noonu rek li am na ci noonu mais da koy ëpp fi mu ne nii maa ngi récolté woon ci septembre bi octobre actuellement mi ngi en production encore di produire maa ngi ci génne fi mu ne nii dafay kii donc muy loo xamante si ni tim dama ci appel ñëpp ñi nga xamante si ni ñi ngi def affaire mbayu noor ñuy def citronnier mais citronnier tim bu ñu koy def ñu def bi nga xamante si ni mooy ligne de Tahiti parce que am na boo xam ni volcanique la boobu day dem 7 ans donc boobu day xaw a def mais day xaw a yàgg mais boo mënut
boo mënta def jënd pied bi ñuy greffé noonu mën ngaa jël citronnier bi débit bi nga def ko bu demee ba taxaw nga woo ñu greffé la ko parce que tey jii fii nii boo jëloon fii dagg ko mën nga koo greffé ci beneen donc muy nekk loo xamante si ni dafa am solo am na rentabilité am na tim rendement bu am solo bu ci nekk te tim du sonn te dana la permettre nga mën a bay sa mayu maraîcher donc ci loolu si papaye bi tim kasaali ko na ko noonu mais c'est un peu coûteux mais production dafa boo ko loo ci def boo commencé produire rek da nga xam ni yemut ak benn donc loolu laa ki woon ci topp loo prix bi dafay varier nag parce que bu ñu demee si nawet bi day dekk ay 250 200 parce que foofu day fekk xam nga ñu bëri du ñu roose nawet noor nawet bi rek bu nawet bi ñëwee la ñu koy bu ñëwee ñëpp production bi day bëri day wàcc mais actuellement nga xamante si nii ñi nga xamante si ñoo prix bi day dem ba ay 1500 2000 day wàcc ba 800 700 bu gënee wàcc ba wàcc bi nga xam ne ñëpp nee na 200 300 fi lay yem donc te boo xoolee production bi moom boo jëlee 5 doom rek mën na nekk kilo bu fekkee def nga li si def na ndox mu neex donc muy loo xamante si ni tim ñu ngi ci remercier tim autorités yi ci ñëw bii ngeen ñëw fii ngir xool li nga xam ne ni doomu dëkk bi ñu ngi koy def fii ci commune bi ndax on peut pas développer un pays sans l'agriculture donc agriculture bi monsieur le gouverneur ñi ngi la ciy ñaan nga gën cee jàppale ndaw ñi gën leen cee ñaax ci pour que ñu mën a am ay périmètres yu mel nii parce que lii mooy tax ndóol gi jóge fi lii mooy tax employé am lii mooy tax tim ci wàllu santé ci wàllu nutritionnel yëpp da ciy feeñ ba nga xamante si ni nit ki ne tey jii am na ci ñoo xamante si ni dañoo am benn régime de diabète wala régime de AVC ñun loolu ñoo leen di jox lu mel ni concombre ak carotte ak poivron yooyu ñu koy dee fii ak yow fii lañ koy bayee di ko def te tim lu ci bëri ñun niñ koy bayee dañ koy bayee mu nekk loo xamante si ni bio la luñ ci def ay kii fumier ganaar bi la ñuy jël di ko ci def donc loolu bëri fii la ñuy liggéeyee ñi ngi fi di fi liggéeyee donc ci restaurant yii sax mooy kii bi am na production bi mu ngi fi après da nga ko gis yi nga mën a foon fii teen bi lañ fi njëkk a def te liñ fa def yëpp tim dañ koo def ci suñuy moyens bopp mais tim pour wone nii di dem ay Europe wala di dem ci yeneen i kii mën nañ koo liggéeyee fii donc loolu rek lañ doon wane benn message boo xamante si ni jàll na tey ñu bëri am na ñu bëri di ma ci toppandoo te lu baax rek buñ ko toppandoo rek dafa fekk dafa baax. loolu doon kaddu yi Serigne Mor Fall doon rek leeral ci toolub limon boobee nga xam ne kon moo ngi koy liggéey mu ko doon gaaral kii di gouverneur mi amal ab tournée économique moom gouverneur nag wër na sax yeneen ci ay gox yoo xam ne tam wàllu njàngale meek yeneen ci askan wi seen i yitte jot nañ ko caa gaaral incha allah rabbi lu jëm ci tournée économique boobee dana leen ko toppal ngir rek man leen ko eggee ngeen di ñu topp ci 103.5 14h di ñaari waxtu juróom fukk ak ñeenti simili bootu ci kawam ñu wéyandi. rajo UCAB FM 103.5 téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba tey bés bu dañu koo jagleel waa sapeur pompier di leen ci sargal loole nag itam tax sapeur pompier bu ci dëkk bu sell bii di Touba askan wi ñu ci bëri rafetlu rek seenu taxawaay ci askan wi ak li nga xam ne ko ñu ngi ci seen i yitte waaye nag jafe-jafe yu sapeur ñu koy am muy rek ñàkk ci ay jumtuwaay yoo xam ne néew na ca loole nag tax kenn ku ci nekk yëkkati seen ay kàddu ne rek lanu bëgg rek mooy ñu gën leen a dooleel gën leen a bàyyi xel ci wàllu ay jumtuwaay ñenn sax jot na sëkk itam ñu gën a rek yokk seenu pël lim gën ko yàkkale ci biir dëkk bi ndax nag benn bi fi nekk doon na lu xaw a jafe te diis ci seenu liggéey ngir ñu mën koo matale doon gis-gisu ko ñenn ci askan wi ñoom sapeur pompier yooyu sax nag jamono ji nekk ci ay waxtaan rek yu jëm ci askan wi naka lañ mën a def ba gën leen a mën a taxaw ay jumtuwaay yoo xam ne sax nag jàppale nañ leen ci wàllug nawet beek wàccaay wi mbënd mi naka lañ mën a def ba gën cee mën a taxaw askan wi loole ñu nekk rek ci wàllug ay waxtaan ñoom sapeur yooyu itam tey jii xëyoon nañu dem ci Jannatul Mahwa la doon seen ay tànk foofee mooy baaj ba fa nekk baaj boobee sax am kenn ku ca loru fan yi ñàkk ca bakkanam mooy ca buntu kër Cheikh Bey ci Cuun foofee nag itam lañ demoon ngecc ci ndox ma fa ne loole itam incha allahu rabbi danañu ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo ci bésu poids sapeur pompier seen taxawaay boobee ci sunu yeneen jotaay xibaar yi ñu wéyee di
UCAB FM fii ci Touba Ndam. commune bu Madina la ñuy dem foofee jaraafi dëkk ba moo jël lim bu takku rek ci wàllum kër docteur jàppale ko lii di poste de santé ya fa nekk mu doon mbégte ci askan wi Moustapha Ndiaye ci ay leeral. commune bu Madina jot matériel médical bu am solo bu bawoo ci seen maire bi la di Khadim Fall ngir seen barabu fajukaay yi nekk file ci commune bu Madina moom mi le di xam ne jëf jile mi ngi ko amal ginnaaw ba ko kilifa yi jiite wàllu wér-gi-yaram yi nekk file ci commune bu Madina sàkkoo ci moom. li ko indi mooy man affaire santé dafa nekk lu ma ñor yëmul sax ci santé kese lépp loo xam ne mooy compétence transfert yi nga xam ne ni dañ koo jëbal commune yi lu ci ne rek dama ciy dox mais nag rawatina santé moo tax bi ma toogee xalaat waxtaan ak sama ICP laaj ko ne ko waaye yan mooy seen problème moo defal ma expression de besoin mooy bagage bi ngay gis yëpp bi mu ko defee nag sama xol nekk ci nekk di ko lijjanti mais am naa ay fonds propres yoo xam ne ni damaa lijjanti dajale jaxase ba mën a am matériel bi commandé ko indil leen ko xool rek xam ne moom am na lu ñu ci def moom mais soog bi ci dox si nag xaw naa duré quelque temps mais yàggul ma am lu ma réglé jëndal leen ko indil leen ko pour rek satisfaire population dafa ko manqué woon bu baax ci waxtoom vraiment ñëw na ci waxtoom ndax manqué na ko bu yàgg mën nañ mel ni satisfaire nañu personnel. Khalifa Gueye di ki jiite poste de santé bi nekk fii ci Madina di xam ne matériel bi lu ñu yàgg bëgg la. lii c'est une vieille doléance maanaam expression de besoin bi man ak sama équipe la sage-femme ñoo ci toog waxtaan xam ne lii moo manqué nañu ci biir poste de santé bi surtout au niveau de la maternité ñu def expression de besoin ñëw jébbal ko donc ñu satisfaire à 100%. moom mi lee di dellusi ci di ñu limal matériel bi bawoo ci maire bi la di Khadim Fall jëm ci seen barabu fajukaay yi nekk file ci Madina. tout d'abord on a li ñu doon gën di sakku mooy un autoclave am na ci table d'accouchement gynécologique am na ci table consultation gynécologique am na ci am na pèse bébé am na pèse personne am na ay tensiomètre de dernière génération am na ay thermomètre am na ay chaise lampe baladeuse man bi may ñëw poste de santé Madina case de santé bu Ngassa moom moo ñu abaloon lit d'accouchement je l'ai crié haut et fort toujours mais nag alhamdulilah tey indi nañ ci parce que waxuma la benn mais on a deux. jébbale gi ñu doon jébbale matériel bi nag file ci commune bu Madina ki fi teewaloon médecin chef district sanitaire bu Mbacké di Birane feeñal mbégteem bu baax a baax ci jëf ju ni mel waaye di xam ne ki la di maire bi saa su ne rek mi ngi leen di taxawu ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. fierté et puis féliciter le maire je pense que wax naa ko médecin chef bi moo waroon ñëw parce que c'était programmé à la dernière minute la am empêchement ci la ma woo ak quelques ICP ñu def délégation pour ñu représenter ko. Parce que le maire il a compris que ñun dañu bokk ci li ñuy wax compétence transférée dañu xam ne ñun en tant que agent de l'État on est là au niveau de population bi dañ fi nekkal population bi moom aussi mu nekkal population bi donc moo tax bi mu xalaatee que dafa war a jàppale poste bi waxtaan ci ak le chef de poste Khalifa Gueye moom ak chaque femme ñu personnel ñu xool de cette expression de besoin ci la ñu waxee ne dañu indi matériel bi donc matériel bi ça vient à son heure parce que xam nañ ne dana am impact au niveau de la population waaye faj bu tegee ci yoon lañ bëgg kon vraiment dañu féliciter le maire parce que loolu la def ne mu kii actuellement bokk na ci maire yi nga xam exemple lañ au niveau de la région te aussi mi ngi seede ni c'est pas la première fois parce que yemul ci commune bi même au niveau des cases dañ ci jàpp kon vraiment message chef mi ngi sant le maire c'est un exemple on a ko sànq c'est un exemple moom message chef sax ju mu ngi bu dee nag askan wi yeewoo file ci commune bu Madina ñoom it rafetlu nañ baax a baax jëf ji ni mel waaye feeñal seen mbégte ak taxaw gu kile di maire bi mi ngi leen koy taxawu saa su ne. xanaa di sant rek ñun jigéen ñi di gën a yokk sant nag sunu maire bi ndax depuis bi mu fi toogee ba nëgëni sii lépp loo nga xamante ni lu jigéen ñi di soxla la sunu maire bi taxaw na ci bu baax lépp loo nga xamante ni luñ ko jàmbat la benn yoon lañ ko koy jàmbat du ñaar bu ca ñaareel baabu soobee yàlla fekk na lépp mu teg ko sunu fii toog nañ fi amuñu ay machine bi ñu ko ne dañoo bëgg machine mboolem commune bi dëkk bu ne teg na fa machine bu ñëpp mën a seede bi ñu toogee fii ñu ne dëkk bi de bari na ci foo nga xamante ni ndox mi yëggu fi fu ci bari eggale na fa ndox ma benn yoon lañ ko wax ñaaru bi ñu toogee ñu ne dëkk bi am na ci côté yoo xam ne dafa lëndëm fu ci nekk teg na fa poto benn yoon lañ ko waxee ñaaru léegi kon ñun ñi nga xamante ni moom la ñuy ñaan sunu maire bi yàlla na ko fi yàlla yàggal ba mu eggale yéene. Nogay Diouf di ki jiite kuréelu bàjjenu gox yi nekk file ci commune bu Madina di xam ne lile lu mu yàgg a sàkku la moog maire bi jiite dëkk bi. lii nga xam ne dañ koo indi ci askan bi indi ko ci poste de santé bi lu ma yàgg bëgg la di ci dox guddi di ci dox bëccëg monsieur le maire di ci dox guddi di ci dox bëccëg ba tey suñ borom eggale ko mu ñëw
ñooy ëmb ñooy imbi kon loolu matériel bi yéen a ko moom ngeen gën koo fonk gën koo saytu képp koo xamante ni bii xam nga ni poste bi lii moo koy jëmale kanam ngeen taxaw ci en tant que bàjjenu gox maa ngi leen koy ñaax yéen ñi nga xam ne da ngeen toll ci ay jigéen yi wérul di visitoo ko dem ak a ñëw ngeen fonk poste bi di yem poste Madina bii di fi ñëw loolu daal laa leen di ñaax. moom mi la it di woo kile di jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ngir ñu gën leen a taxawu bàyyi leen xel ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram file ci dëkk bi lee. ministre de la santé di ko tàllal loxo ci poste de santé bu Madina bii parce que lu mat a jàppale la parce que maire def na lii mais dañ koo jàppale état kon loolu ñoo ngi koy wax mu dugal ci loxoom bu baax a baax maa ngi wax ministre de la santé fa sama kàddu jotiwul ñu jottali ma ko fa mu wax ci poste Madina lu mu ci mën a jàpp mu jàpp. Madina Mouhamadou Moustapha Ndiaye pour la rajo UCAP FM. jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye ci loolee nga xam ne kon moo di jumtuwaay pàcc yu maire bu Madina Khadim Fall moo ko jàppale ñi nga xam ne ko ñoo di bërëbu fajukaay yi nekk foofee doon mbégte ci askan wa wàllum politique yàlla ñuy wax dañuy dem ca commune bu Réfane foofee nag ñooñu Idrissa Seck yi doon waa parti réew mi àdduna nu ci génn gu Idrissa Seck génn ko ci gouvernement bi waaye tam xàll yoonu boppam ne dafa bëgg samp ndëndëm ngir laaj baatu askan wi ñaar ko juróomi fan ci weeru février 2024 soxna Mbène Diouf ma nga xam ne kon moo leen a jiite moom nag àdduna ci wàllu woowule waaye tam ma ngay ñaawlu xarab gi nga xam ne ñenn ñoo xam ne ko nekkoon nañ ci parti bi ña ngi koy xarab ne nag ñoom sax daa idi xamu leen woon waaye nag fu ne duggoon nañ fa ngir ku leen xam waaye tam li nga xam ne kon moo di taxawaay Idrissa Seck lu mu naw la ndax ne ko njiitu réew président Macky Sall waxee mu suñoo waxee 2024 kon nag yàlla na bu ñu tollee ci waxtu wi moom Idrissa Seck sampum dëndëm ngir laaj baatu askan wi soxna Mbène Diouf ñu àndoo teew lay kaddu. ndax bi nga xamante ne nii coronavirus dafa ñëw guerre Ukraine bi ñëw dal suñu kaw président Macky Sall dafa tàllal loxoom grand frère am président Idrissa Seck pour ñu ànd liggéeyu réew mi bi mu ko tàllalee loxo pour ñu ànd liggéeyu réew mi président Idrissa Seck dafa dem ànd ak moom ci fulla ak ci fayda ndax yaakaar naa ne ku bëgg a jiite réew bëggoo fekk réew mi dugg ci guuta wala nga fekk réew mi def doomu taal kon kooku mooy l'homme de la paix président Idrissa Seck mu bàyyi lépp dégg lu ne ñoo ànd ak rakkam wax dëgg si yàlla président Macky Sall liggéey bu rafet ci réew mi ku ne dégg na président Macky Sall na kat maag président Idrissa Seck waxante wuñu 2024 te loolu wax dëgg si yàlla lu ma fàng la kenn du ko jeex kon bu 2024 jotee président Idrissa Seck ñu jëm ci élection mu des quelques mois war na mën a génn déclarer candidature ndax yorul parti bu ndaw 45 départements yi wala 550 communes yi foo ci làmb di nga daj responsable réew mi ñuy liggéey bu am solo ñu woo ñu ci recensement ñu recensel ko kenn ku nekk indil ko wax dëgg si yàlla li nga am ci ay nit te yaakaar naa ne loolu ci liggéey la bokk ñu def ko liggéey bu rafet teg ko ci loxol président Idrissa Seck kon ñu ngi am wax dëgg si yàlla mbégte ak contentement ci xaar bi ñu ko doon xaar pour mu nekk candidat te loolu la ñu bëggoon te yàlla dogal ne kat moom ne déclaré na candidature am kon président Idrissa Seck mooy suñu candidat 2024 bi mooy ñuy génn parti bi di sànni président Idrissa Seck ay xeer di wax ne ñooñu di génn parti gisoon nañ lu gën a pire ci parti bi te ànd ak président Idrissa Seck ci jàmm kon xëy na dañoo bëggoon ay ndomb tànk wala ñu bëggoon leneen te amuñu ko ñu ñëw di sànni président Idrissa Seck xeer di wax ne ñooñu yalwaan nañu fu ne saraxtu nañu fu ne ci sëriñ si pour ñu dox diggante président Idrissa Seck ak ñoom ngir président xam leen ndax président Idrissa Seck xamul woon leen kon loolu fii lañu fekk ci biir parti kon jàpp naa ne ñun xamante nañu bu baax wax dëgg si yàlla ak ñooñu di sànni président Idrissa Seck xeer mais di la xamal ne nag tere fu mu taxaw wàcc tere taxaw na fa yëpp li tax ñuy génn parti bi rek la ñuy tudd président Idrissa Seck bi mu defee déclaration ak léegi wax dëgg si yàlla nit ñaa ngi adhéré ci parti bi di ñëw fu ne te gis nañu ko ñun ñii ndax ku ci mel ni man am nañ ñoo xamante ne dañuy jaar ci man pour dugg ci parti bi te ma leen di boole ay kilifa te kon loolu am naa mat naa ci seede di wax ne président Idrissa Seck ku ko xarab tey rek gërëmoon nga ko démb loolu moom lu ñu leer la di wax ne nag wax dëgg si yàlla ñooñu moom tege fee laa leen di tege moom wax dëgg si yàlla ndax mënuma xam gërëm nit ki tey suba nga xarab nit waxtaan ak ñun ndax bu woowee tous les coordinateurs départemental mu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñooñu wàcc ci base bi waxtaan ak waa base bi yaakaar naa ne kon information yi mu ngi wàcc ci en temps di wax ne dooleen président Idrissa Seck bi mu déclaré candidature ak léegi yokkute lañu ci gis te yokkute boobu lañ ci doon ñaan yàlla di ñaan mu gën a yokku di wax ne président Idrissa Seck ñun dinañu liggéey bu am solo comme nañu liggéeye woon ba mu jël deuxième
dinañ liggéey noonu incha allah ci kàttanu yàlla suñu borom fas yéene ci suñu yéene ak suñu xol fexe ba mu jël premier jiite réewam Sénégal 2024 mais dina jël réew mi ak du jël réew mi ndax dina gañe wala du gañe loolu mu ngi ci loxo yàlla suñu borom mais ñun li ñuy ñaan yàlla ak li ñu bëgg ci yàlla suñu borom mu falal ñu président Idrissa Seck 2024 loolu daal la ñuy ñaan yàlla. loolu doon kàddu soxna Mbène Diouf jiite ñooñu parti réew mi foofee ca commune bu Réfane mbokk yi ngeen ni ñu topp ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ni la ko baaxoo alxames bu jot alxames transport Pape Seck lañu ci àndal tey nag Pape Seck mi ngi dikk ñun ci ab arrêté bu bawoo ci mairie jëm rek ci wàllug oto yi noonee ci wàllug rond-point jumaa jàkk ñoom seen jàpp gi nga xam ne kon dañ lay jàpp ñenn si ñoom takk der yi ca la defub taxaw seetlu alxames transport Pape Seck. alxemisi transport ak Pape Seck. jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxemisu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5 ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck code de la route Serigne Fallou coordinateur général mouvement pour l'avenir du transport. mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara di leen balu àq di leen ko baal di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm di nuyu bu baax ak ñaanal xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké xalifa Cheikh Abdou Lahad suñu borom guddal seenu fan te yokk seenu wér jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ak seen maam Cheikhna Ahmadul Khadim noonu itam lañ koy ñaanal mboolem kilifa yëpp taalibe yëpp ak suñu mbokki donga yëpp mbokki seen alxamesu transport tey dañuy ñëw ci faram fàcceel leen lenn ci sew-sew yi nga xam ne dina am ci njàpp yi dox ci diggante takk der yi ak chauffeur si wala boog conducteur yi muy dawalkat yëpp mboole seen ndax bu ngeen seetloo fii nga xam ne mooy ci biir Touba ci centre ville bi bari na ay chauffeur yoo xam ne lu yàggul dara dañ fa doon jaarale ay camion ñu leen di jàpp ci ne fii dañu koy tere camion yi te njàpp moom nga xam ne moom lañ doon jàpp di leen fayloo dëppoowul ak li yoon santaane ndax arrêté bi nga xam ne maire moo ko def jébbal ko commissaire ngir di tere li jege jumaa ji camion yi di fa jaar loolu këyit la wu dox ci diggante maire ak commissaire waaye nag concerné dawalkat yi fay jaarale camion yépp am nag lu ci des te mooy tableau yi nga xam ne mooy wax ak dawalkat bi ci ne fii dañu koy tere dawalkat bi war a sukkandikoo ci loolu tableau yooyu amu fa woon ginnaaw bi itam am na fa waaye itam ñu seetlu na bari na ay njuumte kon takk der bi waru rek sukkandiku ci arrêté bu jóge ci maire di jàpp chauffeur bi wala di jàpp dawalkat bi di ko fayloo ci lulul mandarga yi nga xam ne dafa war a ànd ak arrêté bi ngir di wax ak chauffeur bi nekk ci bërëb bi nga xam ne foofu lañ koy tere kon ñuy bàyyiwaat la xel mairie bu Touba ci bépp tere bu muy def ci bërëb na jiital li nga xam ne mooy panneau de signalisation yi nga xam ne ñoo fa war a nekk takk der yi itam saa bu ñu jotee arrêté itam bu jóge ci maire nañu saytu ba xam la mu war a ànd lépp ci wàllu ay tableau ànd naa moom kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm beneen alxames ci seen beneen alxames transport jërë ngeen jëf. alxemisi transport ak Pape Seck. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi ñu sant leen gërëm leen loolee mooy li fi rusoon tey xibaar yi ko doon jottali Pape Sayar Mbaye farawoon ca àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi 103.5 di téeméer ñetti tombal juróom ngeen ko doon déglu ci rajo UCAB FM laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
bokkoon na ca la ca gënoon a fes tournée économique bu góornóoru diwaanu Njaareem tàmbali na ko fas yéene rek wër gox bi ngir mën a xam dëgg-dëgg lan mooy yittee askan wi ci wàll wu ne loolu nag ma nga tàmbali tournée bi ca Tooki Gaar foofee nag gisee na fa ak Serigne Moustapha Abdoulaye Karam góornóoru kaddu yi jot nga fa yëkk jot ngeen ko teel waaye itam kaddu yi Serigne Moustapha Abdoulaye Karam moom itam Serigne bi potoxlo see rek ngir leen ci ab yitte boo xam ne kon gox ba am na ko muy tali ba fa jëm doon rang ba fa jëm ñu ne nag jalu xeer ya fa nekk daanaka dañ leen koo naxawoon ca jamonoy Poroxaan ja bëgg nañ nag ñu leen ko eggaleel jot ngeen teewlu kaddu yi fësal nanu ko ca fa góornóor wër bokk na ca benn tool bu limon boo xam ne kayor tool ba doon Serigne Mor Fall jot naa leeral lu jëm ci wàllu ko liggéey ba ak taxawaay bu ña ngi ko cay amal Madina jaraafi dëkk ba Xaadim Fall moo jàppale askan wa rawatina waa kër docteur ya ci ay jumtuwaay loolu nag doon lu bégloo lool ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wa jot ngeen teewlu leer li Moustapha Ndiaye sapeur pompier tey ji bés bi ñu leen jagleel mu re nag doon mbégte ci ñi nga xam ne ko ñoo di askan taxawaay sapeur pompier ndax kat nee na saa su ne ñu ngi leen di taxaw lu jëm ci wàllu woowulee jumtuwaay yoo xam ne ko ñoo ngi ko cay waajal jëm rek ci wàllu nawet beeg taxawaay bi sapeur pompier yooyu nag tey ji sax xëy nañu dem foofe ca jànnatul maxwa ca baaj ba nekk ca buntu kër Cheikh Béthio am fan yi ci ginnaaw ku fa daanu ba loru fa tey ji dañ doon ngecc ci baaj ba jot ngeen rek doon incha allah rabbi dinañu ci dellusiwaat wàllum politique àddunanu ci ñooñu Idrissa Seck ya nekk ca Refane kii di Mbène Diouf mi nga xam ne kon moo leen jiite jot naa del si ci ndënd mu Idrissa Seck samp na ko ngir laaj baatu askan wi 2024 waaye tam taxawaayam ñenn ci ñi nga xam ne ko ñu ngoon ci parti bi tam nag fas yéene wor dem feneen ñoom loolu nag jot na ca àddu mbokk yi lii boole nañu ci alxamis transport Pape Seck lañ ci àndal tey mu doon dikk ak ñun ci li jëm ci wàllu arrêté yoo xam ne kon doon bataaxal yu dafa bawoo ci mairie bi ñu jaare ko ci takk der yi ngir rek ñenn ci wàllu dem ak dikk bi ñu mën rek di xool doxalin wa lam ca jota leer rawatina ca rond-point jumaa jooji lii moo fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Sayar Mbaye nekkoon ci àddukaay machine bi Cheikh bi yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ko doon déglu ci bande FM bi internet bi ñetti www.sunfm.com wala ñetti www.a2itv.net ñu ngi doon teewlu ci YouTube bi UCAB TV live ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di jaajëfal mboolem kuy bàyyi xel rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu defal kenn dalu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu bàyyi na ak sunu ay programme